alhamdulillahi karim zil minan dafa def xam-xam muy luy dundal xol def nag réer muy luy rey ab xol yàlla mooy rey mooy dundal dafa def nag xam-xam muy luy dundal xol def nag réer muy luy rey xol mu ne mi ngi sant yàlla mi nga xam ne ci coobareem moo defe noonu di julli ci kii nga xam ni moom la yónni woon ndax mu xamal doomi aadama yi ak jinne yi nañu def ba maneeg seen boroom kooku nag mooy Muhammad yal na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm dolli ko mbokkam yaag saxaabaam yaag képp koo xam ne yaa ngi jéem a xam te yàlla tax gannaaw bu ma sant yàlla jul ci yonent bi nee na lii way la woo xam ne damay ci laabiire kiy jàng bëgg xam ba mucc ci gàcce teeg ëllëg way wi dama ko way rekk ngir bëgg a dimbali diine di ci sàkku ngërëmul yàlla bëgg nag képp koy jàng mbaa muy jàngale mën a def way wi yóbbal ba xam la boroomam bëgg xam la boroomam bañ xam la koy taxa maneeg boroomam man caa jàpp ba yàlla gërëm ko mu nekkoon dama koy tuddee yóbbalub ñiy jàng ka jàngale buñ ko yóbbaloo rekk mu yombal leen yoonu jàng ak jàngale duñ ca sonn te it yàlla mën na leen a tasaleeg ngërëmam bu ñu toppee ni nga xam ne moom laa ko dénkaane dafa tàmbalee ci yéen mboolem waxambaane yi bu ngeen bañee rus tey ak ëllëg na ngeen jiital xam gu wér door a futtiku jëm ci bëgg a liggéeyal seen boroom ndax ku bëgg a futtiku liggéeyal boroomam te fekkul mu xam-xam gu wér li ci ëpp rek day sonn te du jariñu ndax jëf ju antaku xam moom li ci ëpp la mu yàq mooy ëpp la muy defar ndegam it xam-xam moom dafa bari lool te yaatu te dund gi gàtt mu nekkoon da ngeen di njëkkee ñetti xam-xam yi nga xam ne ñoo di xam-xami diine bu njëkk bi mooy tawxiid da ngeen di njëkk a jàng pas-pas yi nga xam ne moo dëppoonteeg alquran ak sunna dëppoonteeg la yonante beeg saxaaba yi nekkoon ak gaa yu baax ya mooy tawxiid bu sell boo xam ne dara raxu ca lu ca warta bokk laalu ca ngeen fexe ba am yóbbal ci xam-xamu fiq mooy shariha mooy leeral lañu la digal ak lañu la tere ak la nga sañ ak la nga sañut yépp fiq moo koy leeral ngeen fexe ba am yóbbal ci tasawuf moo lay jàngal ni ngay amee ay teggiin amee jikko yu rafet àgg ci nga xam ne lépp looy wax ak lépp looy jëf yàlla kese mooy tax te nga sàmm ci teggin yi nga xam ne mooy tax yàlla gërëm la ba boole la ci ay gaayam yett yooyu mooy al iman al islaam al ihsaan al iman muy gëm xam-xam bi koy jàngale mooy at tawxiid al islaam xam-xam bi koy jàngale mooy al fiqhu al ihsaan nag rafetal def ngir yàlla kese ci biir ak ci biti xam-xam bi koy jàngale moo tudd at tasawufu ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana